salaamaaleykum. maaleykum salaam. tante ça va. ça va bien. si jàmm. lu xew tey. dara damaa bëggoon toog fii rek. dugal dem. daa ma toog tante rek. dama bëgg nga jàpp ma la yow ma dégg Adi Niass. day waxtaan 3 heures. kan. Adi Niass. fu la ko jàppale. fii nii c'est portable. day waxtaan waaw. si rajo bi. amoo ko taal. booy déglu fii nga koy déglu. mu xool nii nag. tante ma déglu Adi Niass diine bi damaa bëgg a xam sama diine. dañ ma bëgg a jaxase yàlla. waaw. man nii café moo ko de. ñoo wóor nga bëgg maa jël ndox. bu ma ko joxaat de. naa ko nag. te loo ci xamuloon dafa sori dafa génn bunt kër gi. génn waaw. kii. man dem naa fépp te génn ma sama nekk nga naan. dem naa fépp waaye génn ma sama nekk. foo dem la waaw ma déglu waay. yow bu ñu amee da nga fiy jóge de bu ñu jaxase ak yàlla dégg nga. jàpp si rek xaw ma téléphone yow yaa koy dugg. man maa dugg sax. te damay nëb. yow boo bëggee dugg te tey te damay nëb. waaw jàppal ma gaaw waaye yow moom ngay passé. merci. الحمد لله الذي أنعم على البشرية والبشر ببعثة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلى خير أمة أخرجت للناس وبخير كتاب يهدي للتي هي أقوم ثم الصلاة بأكملها مع السلام بأتمه على أشرف وأكمل moo tax kii gerew de fin ak yoor li leen séparé mooy héene waaye ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk luñ def tey gerew defee lekkut naanut ma ngi ca kaso yo wéetut ak soxnaam waaye nag ñàkk xéene gëm ca xéene koor a tax duñ ko tuddee koor mi ngi mel ni timit ku doon football dugal ab bii rek tax mu sujjoot wala mu doon bëre daane daalal bi ko sujjoot kooka li ko séparé ak kii def sujjootu sukkuri mooy xéene ñoo bokk luñ def waaye nag seen yéene yaa teqali ko kii wax nañ ko benn xibaar boo xam ne bëgg na ca lool mu bëgg rek root sujjóot sant yàlla kii nag moom da doon bëree daan tabaarakallaahu wala mu doon football dugal bii jaaral bi ko sujjóot xaw ma sujjóot ba nag dafa cay sant yàlla xaw ma dafa cay santaas yàlla waaye kee moom dafay sant yàlla kooka wér na ca kon moo tax mbir yëpp ci yéene rek la am solo naka noonu tamit mi ngi mel ni kii jàpp ak kii raggu yéene rek moo leen séparé waaye boo seetee kii raggu la koy jàpp lépp raxas na ko sëlmu na raxas na ay loxoom raxas na ay tànkam léeg-léeg sax mu gëlax ndiku sorox ndiku waaye ala kulli haal yéene moo leen séparé moo tax yonent bi ne innamal a'malu binniyaati sunna loon te mooy xoor fukki fan ci weeru tamxarit wala xoor juróom-ñeenteeli fan ba boo boolee ñaar yëpp tamit mu gën a baaxati li ci des nag mooy boo ma toppee suba ci waxtu wii ma ñëw ak yow nag ci koor ak farata gile di shahru ramadan alladi unzila fihi alquran googu nag mooy nekk suñ bopp darsu ëllëg gannaaw bi nga xamee ne koor yi yëpp ma wax la leer na ci sa bopp yow mi may déglu kon nag yal na yàlla yóbbu ñu ci juba wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wala yow yaa ko moom am taa ma ñaanal la yéen ñaan ñëpp sa loxo yi ndaw yi bankaat ko. ñaanal rek. yaa na la yàlla soppi yow yàlla soppi kan. yow nga gëm diine bi